moo tax liggéey bu jafe-jafe la waaye rek it alquran a ngi fi jikko yonent baa ngi fi kilifa yu baax yaa ngi fi boo gisee ñu bëgg nga jiital alquran jiital yonent bi moo di lu dëkkati rek doo ko mën a gëm lu dul danga koy natt boo ko nattee ci jikko yonent bi te doxul rek waccal loola xamuloo ni bu yàlla wóoluwul woon yonent bi dajalewul xaqaa'iq yëpp ci loxoom bés bu ne mu yónni yonent ndax yi koy jaral muy yónni yonent bés bu ne nu def ko waaw façon ngénte yin jaral na ko yónni yonent façon ciit jaral na ko yónni yonent ndax loolu rek a taxoon muy yónni yonent yi ay innakum la taatuna rijala shahwatan min duni nisa lu nekk bu ma san jot rek mu seet ku ko war a faj léegi nag doyloo na yonent bi doyloo njabootu yonent bi lu ne bëgg nañu fajal ko seen bopp dinaa di am ñaari tiitaange ci réew mi tiitaange séddale gor yi waaw tiitaange séddale gor yi jaaxal na tiitaange séddale gor yi diw géer la diw du géer tiit naa ci ndax kat moo taxoon yàlla xare Firawn ndax Firawn na pexe moo doon séddale nit ñi ay caste ba kenn du mën a ànd ak moroom ma ndax ñu bari doole dal ci kawam ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu kulla ta'ifatin minhum istakhaffa qawmahu wa ata'uhu donc nag istakhaffa qawmahu wa ata'uhu nit ko ngeen ci tëfli ci noppam ni ko bokk maag yow maa la gën muy xaleel di mën a daw léeg-léeg nga woo ko mu ñëw nga ne ko maa la may 15 bi ndax maa la war a may sa sang yar ko ci ba mu màgg ruuxam dana rus istaxaffa qawmahu wa ata'uhu pexe mu bon la moom ngay gis ñu naan kii kat gér la kële kat ñoole la kële kat toole la dara du ci dëgg waaw dara du ci dëgg atasta'biduna an-nas wa qad waladathum ummuhum ahrara loolu yëpp jënd nit a gën a woyof jënd nit moo gën a woyof ki nga jëndul sa pexe mu yëg ci boppam ni moog yow bokkatuñu bu la fekk si ci sa ngénte au lieu kon fa ngay teg sa doomu ndey nga teg ko fa doo ko nangu danga ko naan taxawal yuuxu ma may la mu taxaw yuuxu ni la sa maama fi gën sa bàyyi fi gën nga génne may ko mu nangu lu tax mu di ko nangu fu mu ko teg ba tax na itam l'islam li mu xam mooy ñi bokk maam ñoo bokk maam ñëpp nag kenn ku ne ëpploo deret ak yàpp ëpploo siddit ak yax ëpploo nopp ak bët ak bakkan ak gémmiñ ak loxo ki tànk mënuloo ko ëpp ñëpp a yem métier yi ñu séddoo ko bokk gi ñu séddoo ko diine gi ñu séddoo ko baax gi ñu séddoo ko mon gi ñu wattoondoo ko loolu la xam waaw loolu la xam xamul leneen waaye ñoom di way giir ñi ñoom di way maamo yi l'islam xamu ko waaw ku ko defe ci sa aada ju bon nga ko teg ba def ko waaye teguloo ko ci benn yoon ndax ki nga bokkal maam naka nga koy gëne ki nga bokkal maam te léeg-léeg mu def loo mënul léeg-léeg mu lijjanti loo mënul léeg-léeg mu am jom joo mënul léeg-léeg ngeen fekkee xare nga daw mu taxaw te bu beneen yoon nga ne ko nag wéy ma ci ngénte li ma may la foo ko teg
ba moo tax ba ñuy jëw yonent bi ba ko magi Quraysh yi di jëw di laaj lu mu def ci bopp ñoom Bilaal kii yàq na xale yi Muhammad yàq na xale yi Bilaal sax nit mënatu ko yónni boo ko yónnee mu lànk def na boppam sang waaw kii lu mu def ci xale yi téléleel deful ci seen bopp dara lu dul rek la farqa bayna abdin wa sayyid wa ganiyin wa faqir jeexal waaw sang ak jaam daal amul ki am alal ak ki ñàkk amul ñëpp a yem ci kanamu yàlla waaw rek la def ci seen bopp ku woo Bilaal yónni ko mu ne lank na